waaw salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne ma ñëw def benn live bu gàtt rek si convocation bi nga xam ne amoon na tey si Yaay Fatima nga xam ne ki naan Mamadou Gueye moom moo ko convoqué ak lan moo waral problème bi amaana Yaay Fatima mënu see wax mënu see sori naka la demee ku ñuy wax Modou Gueye ak soxnaam nekkoon élément wu maître El Hadji Diouf Modou Gueye nekkoon élément Macky Sall ñoom ñëpp famille Macky Sall lañ si def lu bon Modou Gueye moomu Naby Vision si plateau yi la doon topp di wër di saaga le président Ousmane Sonko boobu ñu ngi ci digg xeex nga xam ne boobu daf ñu ngi chargé di ñu teg lu métti Modou Gueye moomu tey dafa dem rangé wu si ginnaaw Khoureychi Thiam di sama xarit damay wax ne nag ku xam Yaay Fatima xam Khoureychi Thiam si lii nga xamante ni moom mooy terrain bi Khoureychi Thiam moomu noonu dëgg la di taxawu na Yaay Fatima si fànn bu nekk wax dëgg yàlla wante Yaay Fatima tamit taxawu na Khoureychi Thiam si côté bu nekk man xam naa si dara léegi dama leen di tegal kii dama woo nii ngir yàlla yaa ngi may seetaan ngir yàlla bul dagg sama live bàyyi ma yeggal li ma bëgg a wax kii nga xamante ni mooy Khoureychi Thiam waa ji dafa dem rangé wu nekk si wetu Khoureychi Thiam fekk leen fa ba pare bëgg leen a yàqal moom Mamadou Gueye mii yàqal gi mooy mënuma comprendre nga doon ànd ak Macky Sall di saaga Ousmane Sonko saaga yaa ngi ni ma tegal leen ko ak yeneen bari na du fi xaj mais naa leen tegal ñu dëgg leen kii mooy Mamadou Gueye ma koy xamal ne ko Macky Sall moo waral Ousmane Sonko judd moo mën a taxaw di wax parce que Ousmane Sonko amee liberté di wax ci réew mi c'est parce que Macky Sall am na Ousmane Sonko judd di wax moom non yow interprétation bi ngay jël la li may wax mooy man Ousmane Sonko li mu ñemee wax ci réew mi ne bu réew mi dañ ko war a rey nii sama yor doo dagati ko wax boobu noonu wax boobu ci biir réew bu ko waxee très bien non bu ma dagg Moussa ma dagg Moussa la ma kaw ba Ousmane Sonko ngeen agité ni ngeen mer mais la mooy loolu mais Ousmane Sonko bëgg ma dagg Ousmane Sonko bëgg ma dagg non bu ma dagg si lépp je parle doucement Naby Vision président de la République kenn du dagg mais suñu wax Ousmane Sonko ngeen déglu non waxuma dama lay merloo yow da may dégg aussi su may wax dama bàyyi may gani am na ñuy wax ci sa gars yi doo leen dagg mu wax foo pare nga jox kenn ñu tudd sa candidat loolu kese la kon na bàyyi président ñu wax ci li ñu war a wax waaw mais kon Ousmane Sonko dañ ci wax parce que moom moo fi saaga nday ñii du moo taal dëgg bi ku fi wax ñi turé mi ñu wax sa candidat ku fi wax président ñu wax sa candidat loolu mooy dëgg bi pourquoi ñu Macky Sall nit ñi di mer te yàlla moo ko def ci réew mi mais pourquoi on n'a pas le temps pourquoi suñu wax ci Macky Sall rek ñeen di mer kenn luy loolu il faut arrêter mais may wax non seulement vous êtes insolent vous parlez de choses que vous ne savez pas yow yaa xamul li ngay wax yow yaa xamul li ngay wax yow yaa xamul li ngay wax yaa xamul li ngay wax moo dañuy bind autorité de la chose jugée parce que loolu droit moom moo ko wax que voilà tant que s'il vous plaît amuñu autorité de la chose jugée rek dañuy jàpp que le jugement n'est pas définitif président Macky Sall mu voilà man nag lii Khoureychi Thiam sama xarit sama frère sama doomu ndey ñëpp xam nañ loolu yow laa si njëkk a alerté parce que kii ak jabaram ñu ngi bëgg a tas sa kër xool leen ko moo nekk nii moo Khoureychi Thiam ak soxnaam yéen a ngi gis Gueye moo nekk ne Mamadou Gueye jabaram moo nekk ne moo nekk nii encore gis ngeen moom ak sama frère Khoureychi Thiam voilà ñun nag ku ñu jàpp rek Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp la ku ñu bàyyi tamit Ousmane Sonko tax ñu bala Naby Vision Khoureychi tey yaa waroon a taxaw si ginnaaw Yaay Fatima lan moo tax mënut a nekk parce que corona yii dugg sa biir kër ñoo tax munoo taxaw si kanam Yaay Fatima moo tax munoo ko jëlal avocat maître Ngagne Demba Touré di ko jëlal avocat ku xam Yaay Fatima rek si yow la ko ràññee mu nekk sa wet mu di la jàppale si lu bari nag dëgg la nga di ko jàppale si lu bari waaye lépp si projet Sénégal bii moom moo ko waral kon tey ànd bu yàgg bii ngay ànd ak Yaay Fatima ak Abdou Khoudoss Gueye bu ñaar ñi bëgg a yàq seen ànd nga xam ne dañ leen a fekk ngeen di ànd di xeex benn xeex bu noble dugg sa biir parce que tey plainte bii nii ñoom ñu def seen jikko lañ la woon parce que plainte bii ñu def Yaay Fatima su nekkoon ne Abdou Khoudoss moo ko def
wala yaay Fatima moo ko def yow Khoureychi Thiam boo yëkkatee sa téléphone ne yaay Fatima tegal plainte bi yaay Fatima day teg plainte bi du dem boo wooyee Abdou Khoudous ne ko tegal plainte bi Abdou Khoudous dana teg plainte boobu du dem di plainte tey ñoom nekk nañ sa wet ba pare di tas sa kër man nag sa xarit laa dama lay wax dëgg man képp ku may àndal dëgg lay ànd ak yow parce que bu mu méttee man xam naa yow xam nga yaay Fatima xam na Abdou Khoudous Gueye xam na ñun dañoo taxaw temm Khoudous Khoureychi sama waay nga de mais projet bii ni may waxee Abass Fall dëgg bu wàccee yoon ni may waxee El Malick Ndiaye dëgg bu wàccee yoon ni ma koy defee si Birame Souleye def ko si ñëpp noonu laa koy defee si yow Khoureychi parce que ñun dañ lay dimbale ni ñuy dimbale le président Ousmane Sonko ak premier ministre Diomaye noonu lañ lay dimbalee yow dimbale leen mooy ngeen écarté waa APR yi nga xam ne démb si plateau yi lañ nekk di saaga président Ousmane Sonko ñun mënuñoo nangu loolu te Ousmane Sonko nee na baale na ñun baale wuñu ñun duñu Ousmane Sonko du ñun topp ñu kenn nag ku ñu bëgg Ousmane Sonko tax ku ñu topp Ousmane Sonko tax ku doon suñu xarit Ousmane Sonko moo tax. Naby Vision. ñun man bala maa baale bi nga xam ne moom laay baale weeru koor lañ nekk de ma dem kaso Rëbës di seeti Macky Sall ut visite ut permis dem di fekk Macky Sall foofu di ko xoole lu keroog laay baale lépp lu waa APR def si ñaawteef ba mu des rey gi ñu rey Sénégalais yi keroog laay baale comme Ousmane Sonko ni mu baalee ci liñ ñu teg kon Khoureychi Thiam delloo sil sa xel man du ma wax kenn dara man yow laay wax dara parce que yow bu la neexoon lii du am lan mooy tax lii du am man ñëw naa sa kër yaa ma invité ñëpp daje fa keroog yaay Fatima wax na wax ji doo yaram man ma ñëw def témoignage si yow Khoureychi wax yaay kan te du ma tricher ak taxawaay bi nga am si Sénégal keroog laa fekk kii mu ngi toog xaw ma sax waa ji man la ma Abdou Khoudous Gueye ne ma kii xàmme nga ko ma ne ko déedéet mu ne ma kii de moo doon saaga Ousmane Sonko si plateau yi Khoureychi gis nga Pape Alé Niang doon wax ne jikkooy utkat du ut da ngay bàyyi ba mu am bu keroogee ngay xam jikkoom Khoureychi nañu xam sa jikko si lii nga xamante ni nañ la ko xamee woon si xeexu Sénégal détermination bi nga amoon say responsabilités yi nga amoon xaw ma nag waa ji fu mu la féetee Khoureychi yow déjà star nga balaa projet bi maillot équipe nationale nga doon porté ñëpp xam la ñii mënuñ la yokk dara parce que li nga war a doon ko tax xam naa la yow xam naa xam naa yaay kan si jikko Khoureychi dëgg la amaana da ngay bañ a seppi nit di xarab nit mais man ni ma xamee sa cofeel si Ousmane Sonko wallahi laa si kuy saaga Sonko warul la jege même bu ko Sonko jégalee parce que ñii dañ lay yàqal te buñ la yàqalee mooy yàqal suñu projet lan la ñuy def bépp information bu nekk si yow ñu jël information yi di ko partager ay APR parce que loolu dañ lay infiltrer di jël lépp loo xam ne rek yaa ngi koy wax yaa ngi koy jëf di ko tasaare te gis nga ñu waa APR yi. Naby Vision. wallahi laa si plainte bi rek war na la yee ñii sori la parce que ñii bu ñu nekkoon nit duñ plainte yaay Fatima wala di plainte ku bu Abdou Khoudous ni ma la ko waxee man Khoureychi ñaati yoon laa bëgg def dara nga woo ma téléphone ne ma bàyyi ko ñaati yoon nga bëgg def dara ma woo la ne la bàyyi ko nga bàyyi ko parce que loolu mooy ab ànd lii nag ñii nii boo àndeek ñoom boddi yaay Fatima boddi Abdou Khoudous boddi ñi nga naan àndal démb barke Alxuraan jàppal ne bokk naa si ñi nga boddi wallahi laasim parce que ñun si dëgg rek la ñuy ànduñu si leneen lu dul dëgg parce que ñii xool ma tegalaat leen démb vidéo yi dafa bari yoo xam ne yëpp mu ngi nii moo Khoureychi jabaram moo nekk ni jabaram moo doon ànd ak El Hadj Diouf si mbiru affaire Adji Sarr di dem si plateau yi moo nekk nii taxaw Khoureychi léegi ñoom écarté nañ yaay Fatima si wetu Khoureychi écarté nañ Abdou Khoudous si wetu Khoureychi ba tey tribunal man bi ma gisee man li ma doon xool lenn kese la ana Khoureychi Thiam si wetu yaay Fatima def na accident si xeex bi nii si xeexu Sénégal bi Khoureychi nga jël ko dugal ko sa kër di ko faj ba mu wér parce que fa mu la féetee la sa premier cellule bi nga koy taxawal yaay Fatima daf ma woo téléphone ne ma Khoureychi nañ ko jàppale Cheikh man xaw ma influenceurs yi mu wax ma loolu ne xamul benn influenceur yi ñëw sa kër yëpp ma yëkkati seen numéro téléphone jox la ko yow jox ko yaay Fatima woo leen ñoom ñëpp ne leen dem leen ngeen dooleel Khoureychi Thiam am na ñoo xam ne ñun ñëpp a ngi dund kenn deewu si commencé ko si Mame Diarra Gueye commencé ko si ñeneen ak ñeneen kenn si faatu muy Muna bu Sonko Khoureychi fàttalikul loolu fàttalikul yëpp fi nga jaar ak ñoom. Naby Vision. dama ne waa APR yi ku leen jege ma jàkkaarloog yow barke Alxuraan kër ak koo manti doon
man topp ma kenn Sonko rek laay topp si moom laay commencé si moom laay em ku ma jàpp moom la ku ma bàyyi moom la te moo naan ma jàppal diw ma jàpp ko ba comme ni ma jàppee Ousmane Sonko